am sa benn gel moo doon génnoon ba mu yàgg ma bëgg ko takk dem ba ci biir nag bi waxtaan sa benn xarit expliqué woon ne xamal ma ni moom ak gel bi ma sotti ñetti yoon te man gel bi ma ko bëgg ba yëpp di fa takk ko léegi nag ma ci waxtaan sama xarit bi àndal waxtaan yooyu dem ba ci biir léegi ma sama xarit bi ma sotti di ñetti yoon sama xarit bi mosul xam ne maa gel dañuy génn ba nii sax xamu mais léegi si nit la sama xarit wax nag jaaxal sama bopp bi léegi dama xamul dama war a bàyyi sama xarit bi wante ma war a bàyyi gel bi ma xam si man dama ko bëggoon takk am déet te gel su ma ko bàyyee man dama ko bëgg te su ma takkee tamit sama xarit bi ma xoolee affaire bi te man dina ma xoolee bi kii te di jaay su man te def naa ko léegi daal man ma jaaxal trop ma bëggoon ci xalaat nag dama xamul nag ma war a bàyyi gel bi wante ma war a bàyyi sama xarit bi wante man wata sama xarit bi ñun ba tey de xamul ni ngeen boobu laa bëgg a takk te ñoom ñaar bu ñu génn mën aussi xaw ma ko woon nag gel bi waxuma woon dara léegi nag après daal ba ma réew ci biir ba bëgg gel bi si la ma la expliqué sama xarit bi waxtaan bi ci benn affaire sax ñu waxtaan mu wax ma loolu te man sama gel bi sama xarit bi ni ma dajalee ni ma waxee loolu ma dajal ko man naa ko waxee samay confidence su ma koy dajal tamit ay ñaan nañ mag moom nee na problème mooy ñëpp ñoo bokk benn village te su ma takkee gel bi dina ko xam moom di nga xam takk naa gel bi ndax xam naa gel bi maa xam ko ñu xamante mais nag mosulaa xam ñoom ñaar moo gel bi mosoo seq dara te moom ma te expliqué ko ne ko gel bi daa koy takk mais ba ma ñëwee ci waxtaan ak moom ci biir waxtaan bi la ma xamal loolu moom mais man si boobu daa koy takk gel bi mais li ma expliqué nag moo ma jaaxal dama xamul nag léegi mu wax solution soit dama war a bàyyi gel bi soit wala man dama gel fa ko bàyyi mu ko bëgg su ma takkee tamit kaa bi dinañ koy déggee te gel bi démb démb moom dégg nañ te sax ñu teggee sama xel dañ ci dama sama waa ji waxoon sama waa ji moom it sama xel bi dañuy dégg dem ak moom chaque jour tey bi envoyé message léegi nag loolay wax ci wallaahi jaaxal na ma trop sama xarit bi bu ma dégg ak moom mosul ñaaw dara mosul ñaaw ay xarit dañ dégg nag maa ngi moom dëgg yàlla waaye may nag maa ngi nëbbu relation bu bëre mu ne ba ñëw pour takk ko takk ndaw si wax ko léegi nag bu ma ko waxee sama xam ne loolu léegi man ndaw si loolu su ma takkee tamit sama xarit dina ma xoolee bëtu kii dawar te dinaa ñetti yëpp te it nag su ma bàyyee ndaw si su ma xool dina metti ndax maa bëgg ndaw si te it ndaw su ma ko waxee ne ko yaa ko waxee bu ngeen féex dina am di ma xool ñëpp dëkk yëpp yëg ko dina ko wax da bëgg féex li naa doog ndax sama xarit bi ni ma xamalee ni ma xamee loolu ba ma xam ko mais danaa ko waxee ne sama benn dama day fekk moom téel ma ko. imaginel nga am benn xale bu jigéen buy génnal ngeen nekk des années et des années am bëggeel bu fort gu nekk seen diggante jafe-jafe yi ngeen dund yeen ñaar gën leen boole ngeen doon benn sa xel dal si moom nga xam ne soo ko amee am nga soxna te jàpp nga ne dara waru mën a yàq seen diggante yeen ñaar ngeen di préparer seen mariage mu koy yëgal ay mbokkam ak i xaritam yow it ngay def loolu waaye ba nga demee di waxtaana sa doomu ndey pour bëgg koo yëgal heure événement bi dafa la xamal ci biiru wax moom génn na xale bu jigéen bi te yemul rek ci génn xale bu jigéen bi dafa tëdd xale bu jigéen bi lu toll ci ñetti yoon loolu la waa ji di dund depuis jour boobu affaire bi nag jaxase na xel bi xool bi ba xamatul fu muy taxawee ba muy nekk xale bu jigéen bi du teewul woon benn yoon que avant gelam dafa doon génn doomu ndeyam parce que su xamoon loolu da dugg ci xale bu jigéen bi ñaar ñale seen relation dafa nekkoon secret kenn xamu ko woon loolu gën a yokk tamit waxul doomu ndeyam que ne dafa bëgg a takk xale bu jigéen bi da koo bàyyi ci biir rek léegi nag xamul nu muy def xamul dafa war a confronter xale bu jigéen bi ak lu ko xaritam wax wala dafa war a bàyyi lépp mu sedd mu mel ni dara xewul mu takk xale bu jigéen bi mu dagg digganteem doomu ndeyam parce que moom kii di waaji dafa bëgg xale bu jigéen bi tamit bëgg ko te bëggul yaaxa loolu pour yéen la moo war a mën a doon solution parce que waaji jaaxle na loolu question yooyu noonu yëpp dañuy bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat à travers les commentaires sur ce ñoo ngi leen di wax ba beneen sur Confessions Intimes.